asalaamaaleykum mbokk internet seen actu 44.com nuyu nañ leen comme niñ koy tàmbali defee ak yéen saa su nekk di leen ziar bu baax waaye di rafetlu bu baax topp gi nga xam ne yéen ak ñu koy topp ci suñu site internet bi di seen actu 44.com. tey nag dañoo am gan gu mag gu seetlu koo xamante ne nii ñu gën ko xam ci Serigne Modou Niang buñ ne Serigne Modou Niang am ñoo xam ne ñu ngi ko gën a ràññee ci borom butéel bi. waaye naam duñu sori ci butéel bi dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk askan bi man ñu leeral lan moo waral borom butéel bi Serigne Modou nuyu naa la. aouzu billahi min alsheytaani irajim wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min alsheytaani irajim rabbi aouzu bika min hamazaati shayatin wa aouzu bika rabbi ay yaxduruun rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi leen delloo nuyu bu baax. Serigne Modou ñu ñëw ba fii ci Touba Forage seet si la di koo xamante ne nii xam-xam da nga ko doon naam ci say maam ba ci say baay waaye mu nekk loo xamante ne ni ku ne xam ne da nga dem jàngi ko gëstu ko ba yàlla may la ci lim la ci may tey Serigne Modou Niang ñu gën ko xam ci borom butéel bi boo nee Serigne Modou Niang ñëpp teg ci borom butéel bi ñu bëggoon xam butéel bi moom lan moo waral butéel bi ak lu nekk ci butéel bi sëñ Modou. waaw butéel bi li si nekk sax mu ne su koo wax ndaxte ay mbir yu doy waar ñoo si nekk ndax butéel bi lim mën a dina si nit ki bëri na ndaxte boo ko sangoo lépp loo xam ne suñu borom boolewu ko ci yow rek maam day génn ba set wecc ci bàyyi la lu ci mel ni nitu guddi wala ngelaw saalum naan ko tik lu koy ngelaw wala saytaane wala rab wala nitu guddi boo ko sangoo lenn du la si mën a yàqal dara ci àdduna kër goo xam ne suul nga ko tamit saytaane du fa dugg nitu guddi du fa dugg rab du fa dugg lépp loo xam ne day yàq dana fa tegg incha allah butéel bi tax ñu naan borom butéel bi maanaam nit ñi nga xam ne maa ngi jëflante ak ñoom ci butéel bi ñoom ñoo ma tuddee borom butéel bi nit ñi nga xam ne maa ngi leen a jox butéel bi seen aayu di faju ñoom ñoo ma tuddee borom butéel bi waaw butéel bi daal la ci nekk lépp mu ne su koo wax waaw xëy na sax lañ see wax lu ndaw la waaye nag moom butéel bi daal loolu daal moo tax ñu naan sëriñ borom butéel bi. dañu bëggoon a xam ndax jamono ji nga xam ne dafa yàqu na torop te na wax nga lu bari ci butéel bi ndax nee nga kër goo ko suul rab du fa am cat du fa am nitu guddi du fa am saytaan du fa am waaye ndax butéel bi mën na dox ci maanaam day dox ci dëddale comme par exemple ni ma ko mën a waxee diggante ñaar ñuy ànd comme jëkkër ak jabar bàyyi doom ba ci ñaar ñuy liggéey nga gis leen ñuy ànd ba mu yàgg léegi tàggalikoo bi da ngay xëy ana diw ak diw rek ñu ne tàggalikoo nañ ñu bëggoon a xam loolu dëddale moo koy def wala rab moo koy def lan moo koy def. waaw loolu rab mën na koo def waaye doomu aadama tamit mën na koo def ndaxte rab mën na laa dugg ba tàqale la ak say mbokk ndax nit xëy na xëy rek dem yoonam kenn gisatu ko ba nii fekk ne rab moo ko def waaye tamit liggéey mën na koo def ndax am na si ñoo xam ne dañuy jël aaya suñu borom yi di ko juutal di si def ay tur di ko safaane aaya boo gis ñu yaatal ko rek safaane si ñaari tur xamal ne ñaar ñooña moom fa loola sottee fu ne danañ tàqali ko loolu nag am nañu koy liggéeyee si alxuraan moo tax alxuraan moom lépp a ngi ci lu baax a ngi ci waaye lu bon a ngi ci yaa xam nag na nga koy jëfandikoo maanaam foo fekk alxuraan ñu soppi baat ya safaane ko nee ñooñu ñooy yàq si alxuraan waaye ñi nga xam ne ni nga koy bind normal xam niñ koy jëfandikoo di ko jëfandikoo ñooñu ñoom ñoo siy defar loolu nag liggéey mën na koo def doomu aadama mën na koo def waaye nag lu loxo def lu ne loxo mën na koo dindi doomu aadama mën naa gis ñaar ñuy ànd juboo lool déggoo lool mu am tuuti ak soxor ci xolam rek daal leen dëddale loolu nag alquran moom moo koy saafara incha allah. kon daal sëñ Modou su ma la déggee dëddale mën na tàggale ay nit maanaam mën na fekk ñaar ñuy ànd mu tàggale leen ba mu ñu tàggali ko loolu moom dëddale mën na ko def. waaw loolu dëddale mën na koo def am nañ si ñoo xam ne sax dañuy def li ñuy def ba noppi dem ba ci ay armeel suul ko fa wala ñu dem ba sa géej ge def ko fa wala ñu wut am picc def ko sa picc ma bàyyi ko mu naaw bu ko defee na picc ma jëm rek xel doomu aadama bi noonu lay jëm bu ko defee mu jug rek topp picc ma même picc mu dem ba sa géej gi sax mu dee fa moom doomu aadama bi day jug dox ba dugg sa géej ga loolu nag ay xam-xam yu bon la yoo xam ne nii baaxut ëpp nay def
képp ko koy def daal ñu ngi lay ñaan nga bàyyi ko tey jubal tey def lu baax si alxuraan suñu borom ji. rab ak liggéey nan lañ ko mën a ràññee ci nit ndax su ma dégloo ci sa biiri kàddu dafa mel ni ñoom ñaar dañu bokk ay jëf yu ñuy def ci nit mais ki nga xam ne rab moo ko téye ak ki nga xam ne liggéey moo ko jàpp loolu nan lañ ko mën a xàmmee. ki nga xam ne liggéey moo ko jàpp mën nay xëy sax bàyyi place bu mu doon liggéeyee te kenn defu ko fa kenn wax ko. ki nga xam ne liggéey moo ko jàpp mën naa def ci xar kanamam loo xam ne ku ko xool rek maanaam daal xar kanamam du ko neex mën naa soof ñëpp daal mbooloo mu jub sax mën nañoo jug dem bàyyi ko fa. ki nga xam ne liggéey moo ko jàpp mën nay def di gaaw a mer fu mu toll ku ko wax jàmm sax moom mu def koo ay maanaam daal du am ak kenn jàmm lu mu yaakaar mu tas maanaam lu mu waxanteeg nit ba nga xam ne yaakaar ne day sotti tey rek loola yàqu. loolu rab da koy def ak yu bëree sax rab da koy def. wàllum sëy nan lañ koy takkee ndax da ngay gis nit di takk jabar par exemple dem seeti sëriñ mu ne la kii seen seetala na la seen biddiw ànd na seen rawaan ànd waaye nga takk ko ba ci biir problème yi commencé am naam ñi naan la seen wërsëg moo àndu ñi naan rawaan yi ñoo àndul ñi naan waru ko woon takk donc nan lañ ko mën a xamee ki nga xam ne seen biddiw ànd wala seen rawaan ànd wala kii war ngeen mën a sëy. waaw ab sëy moom boo ci dee dugg bu ne war ngaa gëstu bu baax ki nga bëgg a àndal ku mu doon ndax ab sëy moom nekkul loo xam ne dafa war a jeex luy jëm ba ilaa yow mi diin lay doon. ab sëy nag boo ci duggee nga gis ndaw si bëgg ko war ngaa xool ba xam seeni rawaan ànd na am déet bu fekkee seeni rawaan àndut nga teel koo bàyyi bu fekkee ànd na nag nga jël muy sa soxna ndax am na sëy yoo xam ne tey jii maanaam boo si duggee rek ku jigéen dina faatu wala ku góor gi faatu. am na si sëy yoo xam ne bu fekkoon doomu aadama bi amul wërsëg su si duggee rek day gis ne wërsëgam mi ngi yokk loolu mooy sëy bu ànd. am na si yoo xam ne nit mën naa nekk si jafe-jafe nekk si tolof ay gàllankoor yëpp mais da ngay gis day am soxna rek gàllankoor yooyu yëpp day daal di teggeeku loolu nag mooy wërsëg bu ànd. mais wërsëg bu àndul mën ngaa gis nit ki mu ubbeeku lool léppam di baax mais bu takkee soxna rek da ngay gis ne day dellu gannaaw bu baax loolu moo tax ab sëy dafa jara seet bu baax a baax xam ki ngay àndal mooy kan nga doog a mën a ànd ak moom. ab sëy nag dañ ciy seet bu baax ndax ñun boo dikkee nga nañu damaa bëgg soxna dañ lay laaj turu ka ngay bëgg ak turu waajuram wu jigéen ak yow sa tur ak sa turu waajur wu jigéen su ko defee buñ ko xadatee ba mu jox ñu ab lim ñu xool ban chiffre la taxawee chiffre bu si nekk ak la muy def danañ la ko leeralal incha allah ba mu leer naañ. jërëjëf kon loolu leer na macha allah. ba tey ci sëy laay des ndax am na góor ñoo xam ne dañuy takk soxna dem ba ci biir ay néew kàttan di leen dal wala jigéen gi di sëy borom këram ne duma ci am bànneex maanaam daal yëguma sama bopp même ku góor ki sax daf koy dal loolu bëggoon nañ xam ba xam lan moo koy waral ndax rab moo koy def wala def moo koy wala rawaan yu njëkk a ànd muy indi loolu. loolu moom rab moo koy def ndax bu yàggul rek am naa ci koo xam ne maanaam nee na moom bu avant muy am soxna maanaam daf daan ànd ak ay coroom maanaam ay coroom la su daan ànd ak ñoom day yëg boppam waaye bi mu amee soxna rek la noppi yëg boppam loolu nag maanaam ndawas rab moo koy def ndax maanaam ndawas rab bu la toppee day fiir du bëgg maam nga takk keneen loolu nag da nga siy ñaanlu ba mu set bala ngaa dugg si ab sëy da nga koy dindi ba mu set wicc ba tàqale ko ak yow nga doog a wut keneen ndaxte maanaam am na rab yoo xam ne fiir gi ñuy fiir sax jaral na leen ñu rey xale bu jigéen bi te loolu ëpp naa def képp koy dugg ci ab sëy daal war ngaa seet sa bopp ba xam bu baax doo ko dugg waaw ndax da ngay gis koo xam ne day ciital ba ngoon sax mu génn àdduna te loolu lépp ay rab ak yooyu rek lay doon moo tax doomu aadama fu mu toll war nay ñaanlu xam li nekk si boppam xam li bokkul si moom mu di ko génne waaw. Serigne Modou ndax day yëngu ci wàllum seet. waaw dañuy yëngu si wàllum seet ñun nag duñu seetee pettaaw li ñuy seetee mooy ilmu ramlu mooy xam-xamu seet bi nga xam ne Seydina Jibril moo ko wàcce woon si yonent yàlla Idrissa nga xam ne bi mu ko jàngalee ba mu man ko daf koo tournewaat ne ko seetal ma ana Seydina Jibril fu mu nekk yonent yàlla Idrissa seet ko ne ko gisuma ko ci asamaan de mu ne ko seetal ma ko ba xam mi ngi ci suuf mu seet ko ne ko Seydina Jibril mi ngi ci suuf mu ne ko kon seet gi baax na muy seet gu wér goo xam ne duñ jëfandikoo lenn loo xam ne suñu borom bëgg ko seet gu wér moom lañ yore képp koo xam ne daal moom seetloo nga ñu incha allah dinañ la seetal ba wax la loo xam ne sax yow foogoo woon ne lii nekk na ci yow mën nañ laa wax ba wax la mën nañ laa wax ba wax la sax bis bi ngay génn àdduna ci yéen mu ramlu waaw ndax dafa nekk seet gu wér goo xam ne ci ab yonente la ko suñu borom jaarale
sëñ Modou seet googu ndax nit ki dafay ñëw nga seetal ko ko léegi-léegi wala à distance comme suñu mbokk yi nga xam ne nekkuñu fi waa suñu mbokk bitim réew yi nga xam ne ñoom dañ ñu sori te dañuy soxla lu mel noonu ndax seet gi mën nañ ko seet à distance ci téléphone wala faw nit ki dafay ñëw ba jàkkaarloog sëriñ Modou doog ko mën a seet. seet gi moom mën ngaa bañee noonu ndaxte boo dikkee tamit sa tur ak sa turu waajur rek lañ lay laaj lañ lay laajee sa tur ak sa turu waajur nag soo ñu téléphoné nañu dañoo bëgg a seetlu dañuy jox sa tur ak sa turu waajur boo ko defee mën nañ laa wax li nekk ci yow loolu kon defe ñëw gi mën na see bañ a am. ginnaaw bu rab jàllee ak kii maanaam ngoro goo xamante ne nit day ngoro dangay ngoro sa coro ba dara desul lu dul dem takki yónnee ñu xëy ngoro gi yàqu loolu lan moo koy def ndax rab ginnaaw loolu maam ku ñu bëgg a takkal wujj comme laa mën a wax sama mbokku jigéen ñi ñu baal ma koo xam ne sa jëkkër di ngoro nga yëg ko ba ñu dem ba waxtaane ba dara desul lu dul takk ngoro gi yàqu loolu maanaam muy ñu ne def la daal yàq-yàqal dëddale la ki ñuy waaj a takkal wujj moo koy def ndax sëriñ Modou day dox ci loolu. waaw loolu de moom lu si ëpp sax cat mën na koo def cat mën naa topp nit ki ba nga xam ne ngoro gum dugg mën naa wax ba sottal waaye def ko daal mooy doon li koy jafe ko defee nag loolu moom lu si ëpp rab dina ko def liggéey dina ko def waaye tamit cat dina ko def. di am sëriñ Modou mu ne ma sëy bi du am même nam ngoroon nañ waxtaan nañ ba dara desul lu takk waaye sëy bi du am loolu du am ndax sëriñ comme ni ñu koy waxee ne sëriñ si ñoo koy def di ko yàq sëñ Modou day dox ci loolu. maanaam bu fekkee ne da ngaa dikk ne ma man de damaa bañ wujj bëgguma am wujj loolu moom mën nañ laa defal ba doo am wujj moom. bu fekkee da ngaa dikk ne ma man sama jëkkër dama ko bëgg a jàpp bëgguma am wujj bu fekkee ne sa jëkkër yaa ngi koy toppatoo na mu waree ba noppi mën nañ laa defal loo xam ne daf lay bëggeel goo xam ne maanaam ci yow rek maanaam du gis keneen sax ba xeemeem ko ci yow rek la fas yéenee yam loolu tamit dañ si yëngu bu baax incha allah. waaye tey bu fekkee ne def nañ ko góor comme par exemple ki bëggoon takk jabar ñu def ko loolu tey keneen ki nga xam ne moom lañ bëgg a takk mu xam la ndax su ñëwee ci sëriñ Modou loolu mën naa dañ wala liggéey la boo xam ne boo ko xasee def c'est fini dootul dañ ci àdduna. loolu bu fekkee ne da nga dikk si man ne ma man dañ maa bëgg a takk ma xool diggante bi ma xool takk gi xam ne li tee waa ji takk la liggéey moo fa dox wala rab moo fa dox wala can moo fa dox loolu la ñuy dindi ba mu set wëcc suñ ko dindee ba mu set wëcc nag dog leen a boolewaat yéen ñaar bu defee ngeen mën moom ba ilaa yow mi diini rab du liggéey du sa jéem dara wala benn ku la liggéey ku ne moom aw yaramam dana newi képp koo xam ne jéem na dara sa diggante boobu rek yaramam wépp ay ànd newi ba nga xam ne dootu ko tal waaw su dikkee nag jéggalu la ne la man kat maa doon def nangam waaye lii moo ma sa dal booba yaram wa day reesaat mel na meloon waaye fii ak jéggalu wu la rek loola moom du dañ mukk ba ilaa yow mi diini incha allah. d'accord sëriñ Modou ku nekk dégg naa jëw boobu ci yow ñu ne ñi nga xam ne dañu am problème mu liggéey moo xam ñi nekk ci réewu tugal yi di liggéey ak nasaraan yi ak ñi nga xam ne ñi ngi fii sa xëy na nga nekk ci liggéey ba mu yàgg am ci ay torof maanaam liggéey bu yàqu ñi naan sa wërsëg dafa yàqu ñi naan dañ ko yàq ak yooyu ku ci gaaw nga maanaam ku gaaw ci ubbi nit nga ak ci wàllum liggéey loolu nan nga ciy baax ñi nga xam ne ñi ngi lay dégg te xamuñu ci yow loolu. waaw loolu moom képp koo xam ma nga nekk ko di liggéey ak nit ñu soxoree la maanaam liggéey mu jafe la loolu moom dañ si yëngu bu baax te ñi fi jaaragun xam nañ si dara ndax bu fekkee da ngaa nekk ak ay nit di jaay di jaral ñoom duñ jaral ñu gis la soxoree la ba yàqal la soo dikkee si man ñoom ñooyu ñëpp danañ la abal bu fekkee ne da ngay wut liggéey dugg fu nekk amoo ko lañ lay jox nga takk ko incha allah balaa ngaa génn weer wa da nga am liggéey ndaxte loolu ñu ngi koy liggéeyee si rab bu ñuy wax jaar ni tànk bi gaawee noonu lay say mbir di gaawee incha allah bu fekkee tamit ki nga xam ne nii dafa bëgg ay muslaay ci yaramam wala mu bëgg ay cangati ubbeeku yooyu yëpp dañ koy def am na si ndomba goo xam ne juróom-ñaari pettaaw lay àndal ak la muy àndal lépp daal dañ la koy jox nga takk même bu fekkee safoor la sax mën na ko takk ci baara oto bi incha allah dana daw ba bàyyi daw oto bi moom du accident te maanaam xam nga am na nitu guddi yoo xam ne maanaam dañuy topp oto yi di ko këpp ak yooyu noonu ak ay rab yenn saay ñooñu duñ leen maanaam kenn du leen mënal dara incha allah ndax da nga liggéey ba bàyyi liggéey waaye incha allah sa liggéeyukaay boobu moom kenn du ca man dara ba di ko yàq. bu fekkee tamit ñi nga xam ne dañuy yëngu si wàllu lu si mel ni ay artistes yi génn télé wala nangama nangam nga bëgg bayre tamit dañ siy dox bu baax ndaxte maanaam ñun bayre bi ñuy def picc yi si boppam ñoo yóbbu sa tur ndaxte ci tàgg picc lañ koy liggéeyee
te maanaam buñ ko wutee ba di ko liggéey tàgg mi du laal suuf bu laalee suuf rek yàqu na waaye dañuy aji tàgg mi si kaw garab gi liggéeyal la ñu si liggéey jox la nga sangoo waxuma la doomu aadama yi waaye picc yi si boppam ñoo yóbbu sa tur fépp foo bëgg sa tur yegg fa dana fa yegg waaye bayre boobu nag day ànd ak kaaraange ndaxte boo àndut ak kaaraange du baax ci yow moo tax dañ siy def kaaraange lu baax a baax lu wër doog la koo jox nga takk bu fekkee tamit sangu moo la gënal ba mënoo takk lañ lay jox nga sangu incha allah. waykat yi war nañ koo dégg ak ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllum bayre waaye gàllaaj gi nga xam ne mën na téye nit ak lu mu mën di dugg njombe bu mu mën di def ba du dugg kaso maanaam boo rayoon nit sax buñ la yóbbuwoon kaso ñaari fan ñett nga fay def génn wala amaana sax doo fa dugg. soxna si nag yaa ngi doog a laaj lu ma yàkkamti woon ndaxte man wàllum policier moom dama cee waxul dara moo tax su ma gisee sax koo xam ne policier nga koy tëkk wala ñu jox ko convocation yoo la xaw ma nuñ koy waxee dama koy yërëm bu yàggu rek ci màggal gi am na ko dikk fii ne ma mën nañ maa convoqué ndax man sama mag moo doon xeex may àtte ñu jëm sama mag bu noppi convoqué nu ba ma ko joxee la ma koy jox mu takk ko si tànk ndey jooram bii nee naa ko tànk bi nga ko takk moom du dugg police ba ma woowaatee sant na mu bu baax ndomb gi nga xam ne tamit pour ay policier la ak yooyu noonu wala lépp loo xam ne day ndawal buur luy taxaw ci yoon wala laneen wala duwaañ wala laneen maanaam boo leen jubee rek da ngay tëj gaaw yëpp dañuy mel ni ku la gisut dañuy gëlëm soo taxawee sax dañuy gaañ la jàllal kenn du la jàpp maam daal police du la teg loxo lenn loo xam ne ndawal buur la du la laal incha allah ak lépp lu yàq lu mel ni xaj du la màtt jaan jiit yëpp benn du la si laal te loolu ñu ngi koy liggéeyee ci salaamun xawlan min rabbi rahimin jàmm rek ngay am incha allahu rabbi. sëñ Modou ndax nit mën na noom nit ba mu topp ko ba lu mu wax mu xam moo xam muy ko góor moo xam muy ko jigéen moo xam muy way dencante wala ak ko man di doon maanaam noob góor ba lu mu wax loo wax loolu la wax wala nga noob sa jëkkër ba bu yoroon fukki jabar sax yow la ci teg bët boo comme ni ma ko mën a waxee. am na tamit góor ñu koy def maanaam jàpp jigéen noob ko ba mën naa bàyyi sax ay mbokkam topp la ndax loolu am na. waaw loolu am na bu wér a wér ci alquran loolu maanaam doomu aadama bi nga xam ne dafa gis ab soxna bëgg koo takk soxna nga dikk nga ne ñu maanaam damaa bëgg soxna diw bëgg nga defal ma ko loo xam ne dafa may bëgg dañ la koy defal ba nga xam ne nii maanaam bu fekkee woowoo ko sax moom mën naa jug dox tànkam ba fi nga nekk fekk la fi te incha allah bu diggante bu ko yàlla dogalee tamit say waaw lay déglu lépp loo ko wax lu ne loolu lay def loo ko tere loolu lay bàyyi dana la bëgg-bëggeel goo xam ne maanaam génn kër gi jëm bitig ba sax soo ko defoon day yàkkamti nga egsi ndaxte maanaam alquran moo demee noonu lépp loo xam ne def nañ ko si ba mu xas ba jàpp rek maanaam ilaa yow mi diin rek lay jëm te ñun ni ñuy noobee sax moo gën a garaaw ndaxte ñun buñ la noobalee ba noppi maanaam ñun buñ lay noobal suñ bindee aaya ba noppi ba def ci lañ say def seen ñaari tur yi da ñuy indil ak ganaar léegi soo ñu indilee ganaar gi téere bi la ñuy jël def ko si bopp ganaar gi si gémmiñu ganaar gi doo ko rend ganaar gi suñ ko rendee ba noppi nag da ngay jël bopp bi dem ba ci ab teen boo xam ne dafa tëw a am ndox mooy teen bu tëx lañ koy wax nga sànni fa bopp ganaar ba wan ko gannaaw xam nga ne foofu moom kenn du ko fa fekk di ko génn téere boobu moom yawmal qiyaama la ilaa yawmi diini rek incha allah seen diggante yi ñaar kenn mëntu leen a tàqale kenn ku leen tàqale amul te ku leen jéem a liggéey wala neen day faatu wala mu def wala yaramam newe te fii ak baluwu la loolu du dañ incha allah ñun noonu la ñuy noobalee doomu aadama maam nopp gi ñuy nopp dañ koo teg fu wér a wér a wér aaya alquran la ñuy noobee waaw ndax boole ñaari nit dafa nekk loo xam ne daal moom moo ñu gën a yomb ndax ba ñuy nekk donga daara sa daara ji sax dañ ko daan def. boo gisee suñu laaj boobu ñu sori ci maanaam ñun bi ñuy ñëw dañ la fekk nga tiim ginaar di ci def lu mel noonu. xaw na ma jaaxal bi ma la laajee tamit am nga loo ma ci junj xëy na bu dul ñun sax ñi nga xam ne ñi ngi seetaan ak di déglu loolu mën a leer ci seen bopp loolu moo tax ñu dugal question boobu. waaw bi ngay ñëw di fekk nga ma sax danga maa xaw a bett sax may defar ginaar gi boobu dafa am mbokk muñ ko doon defaral ndaxte wax dëgg yàlla moom koo xam ne te ne sii daal dafa toll si am soxna bëgg na soxna waaye nag daf koo xawoon a jafe mu gis benn soxna daal bi mu waxtaanee ak moom ba déggoo nag mu ne ma defal ma loo xam ne daf may gën a bëgg ci laa nekkoon noonu mooy bi ngeen egsi noonu rek ci laay kii nekkoon doon ko defaral waaw ci loolu ngeen ma fekk sax ma doon ko def incha allah. lan ngay tàggatoo ak mbokk internet yi ba pare lan ngay baax ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan. waaw xanaa may wax rek ne xaatimu Suleymaan day dox ci yu bëree bëri ndaxte maanaam tey ji ki nga xam ne dafa bëgg wërsëg bu gaaw nañ koy liggéeyee moom laa la bëgg a wax nii
léegi nag yow bu fekkee da ngaa dikk nga ne ñu sëñ man dama bëggoon sama liggéey bi nga defal ma si wërsëg boo xam ne dafa yaatu lool ba nga xam ne si ñëpp siy xaj dañ lay xool dañuy jël sa tur ñu xool ko ba xam ban biddiw la taxawee bu fekkee ne biddiw bi ñuy wax mariix la taxawee biddiw boobu waxtu maanaam bisub dimanche la moom yow nag kon sa biddiw si kër gii lay ne ñi lañ la koy liggéeyalee. daal di jël maam juróom-ñaari tur kii maam juróom-ñaari tur suñu borom yi ñuy wax fardu jabbaar shakuru saabitu zahiru xabiru zakiyu juróom-ñaari tur yooyu la ñuy jël ñu def fii fardu jabbaaru shakuru noonu lañ ko toppee ba xaatim bi jeex léegi bu xaatim bi jeexee nag comme que waxtu bi dafa xat fii ngay def maanaam fardu jabbaaru sakkuuru saabitu zahiru xabiru sakiyu maanaam ñooy war xaatim bi soo noppee nag ñu xadat sa tur li mu doon daal di bu ko defee ñu mën a bind fii lim bi xam maanaam ci maanaam biddiw bi muy dox ak waxtu bi muy jóg moom la ñuy xool ba xam ko ñu boole leen bu ko defee loolu boo ko jëlee nga sangoo ko rek maanaam sa wërsëg day mën a yaatu lool lii moom la ñuy wax xaatimu Suleymaan xam naa fekkoon waxtu bi xatul sax moom kii waaye comme que waxtu bi dafa xat incha allah naa ko yemale foofu li daal mooy xaatimu Suleymaan bi nga xam ne yonente yàlla Suleymaan moom la yoroon moom la defoon si jaaroom bi am na ñu koy sangoo am na ñu koy def jaaro am na si maam daal lépp loo xam ne ba kii bëgg nga ko rek xaatim daf ciy dox waaw ñun nag am na si yoo xam ne sax si ay jaaro lañ koy def waaye am na si yoo xam ne dañ koy jox doomu aadama ñu sangoo ko incha allahu rabbi di leen wax ni tey Serigne Modou Niang la ñu seet si woon waaye nag di koo xamante ne nii toogul fa mu toog wooñu ñu ñëw seet si ko ngir wane xam-xamam déedéet dañu ko xam ne xam-xam mi ngi ko doonoo ci ay maamam xam-xam daf ko jàng di koo xam ne jàng na ko xam ko di ko yàlla baaxal wax naa leen ne SENactu 44.com ci lépp lu leen di neex rek ki la ñuy dox saa su nekk ak luy dimbali askan wi tax nañu ñëw seet si ko ba fii ci daara ji mu nekk amoon nag moom waxtaan wu yaatu lépp nag pour leeral pour wan leen ne njariñ ji fi nekk ak ay xéewal dinañ leen jox numéro téléphone bi tamit loolu dina bokk ci liñ leen di baaxee képp koo xam ne am nga problème yaa xam muy ci wàllu yoon yaa xam muy ci wàllu sëy yaa xam muy ci sa wàllu liggéey boo ñëwee seet si Serigne Modou yàlla mën na saafara loolu bu baax a baax a baax a baax di wax ni Serigne Modou numéro bi mën nga ko jox askan bi ba pare nga tàggatoo ak ñoom. waaw sama numéro mooy 77 092 73 33 77 092 73 33 wala nga def 76 870 03 90 li nga xam ne moom laay tëjee nag mooy damay maye benn secret boo xam ne defe naa ñi ko soxla bëri na te maanaam seen doole bëriwut bu ko defee ñu mën koo bindal seen bopp jëfandikoo lépp mooy ki nga xam ne cat da ko sonal moom mën naa bind fatiha bu ñu ko waxee muy alhamdulillahi rabbil alamin ba saar wa jeex waaye aaya boo bind da nga cee teg wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamma samiu zikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin soo noppee nga jël juróom-ñaari puso nga def ko ci saafara si nga fekk maanaam matt goo xam ne day tàkk waaye fayagul nga jël ko nga fayee ko saafara si incha allahu secret boobu képp koo xam ne sangoo nga ko cat dina dañ ci yow ba seet wicc te képp koo xam ne liggéey na la liggéey bi du la jàpp day delluwaat ci moom day mel ni ab teng si boo xam ne da nga ko sànni ci am miir rek na muy delluwaat si yow noonu lay delluwaat si moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh